Aliou yow soo màggee loo bëgg a doon. docteur man jàng neexuma instant yi pour man am na leneen lu ma mën a def lu dul toog fii di jàng léegi yow lu tax demoo directement nekk docteur moo gën nga toog fii di jàng. li may def nii commencement bi la jàng début la tamit yow tam boo màggee loo bëgg a doon. man basketteur. même basketteur boo ko bëggee doon il faut nga dem jàngi basket. jàng mooy sa commencement si loo bëgg a dugg Olof Njaay nee na loo doonu tàllubeem doo doon sëriñam. nekk nga xale xamoo dara mënoo dara sa yaay dugal la école pour nga jàng et chaque jour sa yaay mooy topp sa noppi nan lay jàngal dangaa war a jàng pour tekki ëllëg et yow en personne au fond sax xamul tax nga war a jàng ngi koy def parce que gis nga nit ñi di ko def. yaa ngi koy def parce que jàpp nga ne sa morom yi ñoo ngi koy def. yaa ngi koy def parce que jàpp nga ne sa yaay moo bëgg nga jàngi et da nga dem ba des fois da ngay jàpp ne da ngay jàng pour sa yaay wala da ngay jàng pour sa papa te saa yu demee ba bëgg a découragé si jàng bi ngay jàng rek des fois dina am benn yambar bu toog fee naan lay nekkul ñu jàng ke say tekki am na ñu jàng te tekkiwuñu mais yow jàppal ne dangaa war a jàng pour tekki parce que doo ma ne dangaa bëgg a raw Youssou Ndour wala mel ni Youssou Ndour te doo jàng musique soo jàng musique di nga soxla bind di nga soxla liir doo ma ne aussi dangaa bëgg a mel ni Sadio Mané te doo jàng football et soo jàng football di nga liir di nga bind doo ma ne aussi dangaa bëgg a mel ni Yékini wala raw Yékini si bëri te doo dem jàngi bëri wala doo ma ne dangaa bëgg a nekk benn menuisier bu gën a aay si dëkk bi te doo jàng mais ay menuisier di nga jël ay mesures et di nga bind aussi loolu yëpp pour xamal ne la àdduna bi ak loo munti dugg ak si loo munti dugg jàng am na si wàll jàng am na si part maanaam jàng bi ngay jàng école am na ci wàll am na ci part et sax dëkk bi toll na foo xamante ne soo jàngul da ngay réer et soo jàngul aussi da ngay tardé. d'accord yaa ngi posé sa bopp chaque jour lu tax ma war di jàngi chaque jour gis nga lu tax nga dugal la école nekkul la fekk nga yeewu 8h dem école bind sa kay bu mu fees jàng say leçon dem chaque jour di ñëw nekkul loolu de loolu commencement bi la mais lu tax dëggantaan ñu sa yaay bëgg nga jàng say waa kër bëgg nga jàng sa papa mooy soo defee lu tout ba jël paie soo defee lu tout ba être le meilleur chaque jour di jël paie bokk si ñi nga xam ñu gën a aay sa classe di passer chaque jour def lu tout pour am moyen def lu tout ba kenn du la raw ngay jàng say leçon di motal lépp bañ a tardé yaa ngi dégg def lu tout ba réussir nag nga réussir sa jàng soo paree nag nga xool li nga bëgg a def ma li nga xam ne mooy sa passion nga dem jàngi defi formation bi et nag pour nga réussir sa formation day yomb parce que maintenant yaa ngi si domaine bi nga xamante ne moom nga bëgg mooy li nga yàgg a rêvé ba nga nekk xale li nga bëgg a doon tey nag jot na nga jàng ko et saa yoo pare sa formation liggéey rek a des nga commencé nag une nouvelle vie parce que nag bu nga juddoo xamoo dara indaale woo dara et ba nga nekkee xale amoon kattan pour yëkkati yenn poids yi amoon aussi âge pour yenn liggéey donc fi nga toll nii nekk xale jàng rek nga mën jàng rek leen la sas et jàng rek leen la sant xamal la jàng début la et def lu tout bu réussir sa jàng buntu bu tijjeeku la soo amee liggéey nag nga commencé une nouvelle vie